أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين حسبنا الله ونعم الوكيل إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk yi nga xam ñoo ñuy topp ci chaîne bi di Makka TV asraru Qur'anul Karim chaîne bi nga xam dafa ñëw di leen jox ay sirru waaye ay secret yu am solo yu wér yu bàyyi ko ci alquranul alkarim bu ko defee tey sirru bi mi ngi aju ci bayre képp koo xam daal bëgg nga bayre bu réere bayre bu am doole bayre bi ñu lay jox xam naa bayre gënu ko ci rëy inshallah rabbi mu doon bayre bu yéeme waaye bu doy waar inshallah rabbi képp koo xam ne def nga ko danga gis njariñ li ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala léegi bu ko defee mbokk mi lii nag ci juróom-ñaari fan nga koy bind ci diirub semaine nga koy bind dangay jéema nga fexe nga bind ay sura saar yi nga xam ne ñoo commencé isa moom ngay bind waaye bis bu nekk ak saar wi ngay bind ba mu mat ci kàttanu suñu borom danga koy bind ñaari yoon nag nga koy bind maanaam ci ñaari semaine nga koy bind waaw ci ñaari semaine nga koy bind benn bi danga koy sango bi nga njëkk bind danga koy sango juróom-ñaari yoon ba ca des danga koy def téere nga koy def ndomba nga takk ko waaw bu ko defee ci kàttanu suñu borom wërsëg dana la yomb waaye bayra la bayra bu xaw bu doy waar boo xam ni képp koo xam ne takk nga ko daal danga sant ni ci bopp yow mi bayra bi nga takkat doole ji moom mëne su ko xayma ci kàttanu suñu borom bu ko defee mbokk mi yaa ngi koy commencé bisu dimanche nga bind suratu alwaqia dimanche yaa ngi bind isa waqaatil alwaqiatu laysa li waqatiha kaasiba moom ngay bind ba ni ay saar wi jeexee bu ko defee altine nga bind suratul munafiqun moom it mi ngi commencé isa jaakal munafiqun xaalu nashhadu innaka la rasulullahi wallahu yaxlamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina la kaasibuuna nga bind ko ba ni saar wi jeexee yaa ngi koy bind boobu bisu altine bu ko defee mardi nga bind maanaam talaata nga bind surtu takwiir yi wa isa samsu kuwirat wa isa nujoomi inkadarat moom ngay bind ba ni saar wi jeexee talaata alarba yaa ngi bind suratul infitar isa samaau infatarat wa isal kawaakibu intazarat moom ngay bind ba ni saar wi jeexee alxames yaa ngi bind suratul inshiqaq mu commencé ci isa samaau insaqat wa azinat li rabbiha wa xoqat moom ngay bind ba ni saar wi jeexee bu dee aljuma alxames yaa ngi bind insixaar aljuma yaa ngi bind zilzala aljuma yaa ngi bind surtu zilzala mu commencé ci iza zilzilatil ardu zilzalaha wa arajatil ardu asxaalaha nga bind ko ba ila axiri suura bu ko defee samedi mooy bis bu mujj bi ñoom yaa ngi bind surtu nasri isa jaa nasrullahi wal fatahu wa ra'ayta an-nas yadxuluuna fi diinillahi afwajan fasabbih bi hamdi rabbika fastaghfiruhu innahu kaana tawwaban ba ni saar wi mate léegi bu ko defee mbokk mi comme bind nga ko ba yëpp mat bisu samedi bi bind nga ay yëpp saar yëpp bu nekk ak bis ba nga ko war a bind
danga koy def saafara nag sangoo ko juróom-ñaari fan bu ko defee nga dellu ko bindaat comme ni nga ko bindee ci semaine bu njëkk bi noonu koy bindaatee ci beneen semaine bi boobu nag danga koy def téere boo ko defee téere deru nag wu weex nga koy awee bu ko defee nga takk ko incha allah rabbi soo ko awee soo bindee bu njëkk bi ba sangoo ko juróom-ñaari fan da ngay bind beneen ci beneen semaine comme ni nga bindee bu njëkk bi noonu nga koy bindee nga awee ko deru nag wu weex nga takk ko ci kàttanu suñu borom bayre moom dana la yomb lool képp ku ko def daal incha allah dangay gis njariñ li dangay gis résultat bi incha allah ñu ngi leen di jaajëfal di leen gërëm di leen sant ci topp gi di wax ngeen gën di wéy di abonné wu waaye di partager mbokk yi ngir ñëpp man di jot ci vidéo yi ngir di ci mën a jariñu incha allah di wax ne am nañ fi téere lasraar jaaru bayra wërsëg téere yi am na pdf ñi ko soxla mën noo def siin ci whatsapp bi bu ko defee ci kàttanu yàlla daan ci mën a am jërë ngeen jëf waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu